koy ndokkee ci bés bi ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbàkke di la ziyaara di ziyaara sa njabootu bopp gi nga xam ne ñoo ànd ak yow ci jataay bi mooy sa njabootu bopp gi ñi nga jaboote ci wàllu deret ak ñi nga xam ne nii ñoom nga jaboote ci wàllu taalibe gi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel tamit ci koor gi di jégalu bu baax ci jataay yi ndax xam nañ ne kilifa ci waxtu wi wala ci weer yi ni muy xate taalibe yi ni ñuy ñëwee di ziyaara ak sa yittey bopp ànd ak loolu lépp ngay ànd ak ñun jotaay bi loolu ñu ngi ne ci ndokkeel bu baax di la si ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ci yitte jooju nga def ndax ñaax la soññee la Mbàkke kon ñu ngi la ci ziyaara bu baax di la ci ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ci loolu ndax dëgg-dëgg gën ngaa jëmmal jotaay bi te jugoo ci ginnaaw ba nga joxee ndigal li ba léegi jugoo ci sa say ñaan ak ci say xalaat yépp jugul ci li nga xam ne ni moom la kuréel bi def kon ñoo ngi lay ñaanal bu baax yàlla na yàlla yàggal la fi yàlla na yàlla dëgëral la yàlla na yàlla njaboot gi nga xam ne ñoom nga uuf yàlla defal la ci dam ginnaaw loolu ñi ngi nuyu tamit suñu waajur yi nga xam ne ni ay mag lañ ñuy ànd ak jataay bi jamono bu ne ndax ku ne xam ne toogaayu mag yombul jamono bu ne ñi ngi ànd ak ñun ci jataay bi kon suñu waajur yi nga xam ne ni ñoo fi toog ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen massaw ci toogaay bi dëgg-dëgg toogaay boo xam ne nooyut la te day xaw a yàgg waaye nag ànd ak loolu yëpp ngeen ànd ak ñun maanaam ci uuf njaboot gi seen jataay rek wala seen teewaay di dalal xel mi di yokk yaakaar yi kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci loolu tey nag bi ñu dellusee su ñaareelu jataay ci ajjuma gi ginnaaw jataay bu njëkk bi jataay bi tey ñu ngi ci dalal Serigne Cheikhouna Niane Serigne Cheikhouna Niane nag bu ñu ko waxee doom la ci dëkk bi fi la juddoo bi mu fi juddoo ba toll ci xamlu ji mu daal di génn daal di xamlu ji woon alxuraan mi ngi ko jànge Tuubaa gi ci loxoy ku ñu wax Sëriñ Abdul Ahad Gajaga fa la jànge alxuraan ginnaaw ba alxuraan ja noppee mooy ba mu ko mokkalee ba la ca topp ca mooy bind ak la ca topp mi ngi commencé jàng xam-xam ci ku ñu wax Sëriñ Saam Mbakke Dooka nekkoon ci muy ku ñu xam nekkoon ci daara yi Sëriñ Saaliw Mbakke ginnaaw ba mu jógee ci Sëriñ Saam jànge na tamit ci ku ñu wax Sëriñ Alxaaji Jaxate Sëriñ As Jaxate ci Tuubaa jumaa ji ñu wax daarul maariful islaami muy jataayu xam-xam bu siiw boo xam ne ni Cheikh Mouhamad al Fadal moo ko sosoon ci jamono yom fay ne tegoon fa mag mu baax ba léegi ma nga fa yàlla na ko yàlla dëgëral muy Sëriñ As Jaxate ba mu jógee ci barab boobu jaar na tamit fu ñuy wax daare Sëriñ Habibu Mbàkke ci Sëriñ Baara ku ne xam na ko moom tamit borom xam-xam boo xam ne ni am na bari na ay ñu bari ñu fa jaar bi mu jógee foofu jaar na ci Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Ahad ibnu Sëriñ Shuayb bi mu jógee ci daare Sëriñ Abibu jaar na ci Sëriñ Fàllu Mbàkke moo xam ne ni doom la ci Sëriñ Abdul Ahad Shuayb bi mu jógee foofu tamit jaar na ci Sëriñ Alxaaji Suur moom tamit boroom xam-xam la ci Tuubaa bi mu jógee foofu tamit jaar na Daarul Muxti jaar na fa bi mu fa jaaree tamit ginnaaw bi nag la demam bu sori boobu mu doon Murtani nga xam ne jubluwaay la boo xam ne nii wax dëgg yàlla ñi sàkku xam-xam nekk diggante Tuubaa ak fii yépp siiwa na ñu jublu fa kon lii yëngu-yëngu yi la amal ci gëstoom ci wàllu xam-xam kon kooku wax dëgg yàlla buñ leen ko indilee tey muy doomu dëkk bi xel tamit day dem ci aaya ba alquran doon wax falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin wala yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun maanaam dana am ci xeet wu ne wala ci kër gu ne wala ci dëkk bu ne
ay ñoñ yoo xam ni dañuy gàddaay dem wuti xam-xam aaya bi mi ngi wàccoon ci xasatu Tabuk bi nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dafa am ñu dem am ñoo xam ne tamit alxuraan wàcc na ab aaya ne nañoon toog bu ñëpp dem ndax ñenn ñi mën a gëstu xam-xam mën a gëstu seen diine ña takkoon seen laxasaay dem xeexe ji bu ñu ñëwee ñooña nga xam ne ñoo fi desoon doon wéy la liggéey xam-xam boobu bu ñu ñëwee ñu mën leen a xamal diine ji kon Serigne Cheikhouna kenn la ci koo xam ne nii comme ni mu amee ci ñeneen ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp sax d'ailleurs kenn la ci koo xam ne nii gàddaayoon na dem wuti xam-xam boobu nag mu ñëw ginnaaw bi mu jaaree fii ma leen wax ba noppi mu samp fii daara ci kër way juróom gi Serigne Moustapha Niane ku ne xam na ko léegi nag di fi tasaare li nga xam ne nii xamee woon na ko ci àll bi kon kooku lañ leen indil tey mu war ñoo waxtaanal tomb bu ñuy wax maanaam koor ak jeexital yi mu war a am ci nit ki ci yar ko moo xam ci wàllu bakkanam moo xam ci wàllu jëflanteek ak nit ñi moo xam ci wàllu diineem kon tomb boobu tey la ñu war a indil ñu war ko teelu bu baax a baax kon Serigne Cheikhouna ñu jox la kàddu gi nga leeral ñu wala laayante biir ak ñun ci tomb boobu ñu la joxoon yàlla na yàlla dëgëral ubbi làmmiñ wi ba njariñ li ñu ci séentu incha allah ñu am ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم باقتفاء آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وقدوتنا العبد الخديم الأمين صاحب السر المسون mbokk yi ñu ngi yëkkati baati nuyoo ya gën a tedd ya gën a màgg di nuyoo bu bàyyi ko fa sunu borom tabaraka wa taala di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ko jëmee ci mboolem jullit ñépp rek ak fu ñu mën a nekk rawante na nag ñi teew ci jataay bi di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom wattul ñu ko dëgëral ñu ko te dimbalil ñu ko ba mbooleem naal yi nga xam ne projet yi nga xam ne naalal na ko lislaam rawatina yoonu murit sunu borom taxawu ko ba loolu lépp mu amee ko na mu ko bëggee di ci teg it kilifa jotaay bi di Cheikh Mouhamadul Bachir Abdul Hakim moom it di ko xam ne moom la sëriñ bi féetale lépp lu jëm ci wàllum diine ci dëkk bi di ñaan sunu borom taxawu ko dimbali ko ba yéene ji am ci dëkk bi mu jëf ci lu kawe njortam kon ginnaaw loolu it ñoo ngi ndokkeel mbooleem jullit ñépp rek ci weer wu tedd wi nu ne di weeru barkeel di weer woo xam ne sunu borom defal nañ ci loo xam ne defalu ko ñeneen di weer woo xam ne occasion la bu mag ci jullit bi ci mu mantee fexe ba màngu ko ndax njëlbeen gi yërmande la digg bi njëgalu suñu borom la mujj gi it di ak goreel ci sawara weer woowu nag di weeru koor wi ñu ne di weeru yiw di weeru barkeel di weer woo xam ne mën nga ne rek moo ñeenteelu keno ci keno yi téye mbaarum lislaam di weeru koor mbokk yi te mu tay bi nag comme ni ko suñu Cheikh waxee rek di ko ndokkeel it moom di ko jaajëfal ci ubbi gu am solo googu mu jëm ci koor ak ay jeexitam kon xam naa kon dañuy tomb waxtaan wi rek ci ñeenti tomb bu njëkk bi mooy xamle lan mooy koor ak yi nga xam ne moom moo koy yàq tomb bu ñaareel bi mooy yi nga xam ne dañoo sib ki woor di ko def tomb bu ñetteel bi mooy yi nga xam ne moom lañu sopp ci aji woor ji tomb bu ñeenteel bi nag te mooy bu ci mujj mooy jeexit yi nga xam ne koor dana ko def ci aji woor ji moo xam ci wàllu bakkan wala ci wàllu ruux
sunu borom daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ibnu Kasir di boroom xam-xam bu siiw bi muy firi aaya bi ci téeram bi tudd tafsirul quraanil azim ci xaaj bu njëkk ba ci paasu 213 daf caa wax ne sunu borom day waxanteeg way gëm ñi leen digal koor mu tekke ni as-sawm nag am na ay maana ci luxa bokk na ci maana yooyu des na ko wax jubli ci as-sumtu te mooy noppi comme ni ko sunu borom waxee ci suratu Maryam fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma googu bi maana sumtan mooy noppi rek nopp ci mbooleem wax ju amul njëriñ. danañ ko wax it moom as-sawmu jubli ci bàyyi comme ni ko sëriñ ba waxee ci nahju xadaayil xaaj wa kullu man saama an ar-radaa'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'ili mooy képp koo xam ne daa bàyyi mbooleem caaxaan suñu borom dana ko dogalee mbooleem xeeti nga neel yi. waaye bu ko borom xam-xam yi wala boog fuqahaa yi waxee ana luñ ci jublu mooy istilaahan liñ ci jublu rek mooy al imsaaku an shahwatayil fami wal farji bi niyatin xaalisatin lillahi azza wa jal min tuluu al fajri ila waqti taxaquqi gurubi shamsi. buñ ko waxee fii nag li ñu ci jublu mooy bàyyi maanaam bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak mboolem xeetu bànneex yu aju ci yooyu yépp nga bàyyi ko waaye nag nga dalee ko yéene ju sell tàmbalee ko ci bi fajar fenkee jëm ba jant bi di so. lii mooy koor bu ñu ko waxee ci maanaam ci fiq. moom nag wala boog ci gàtt rek boo déggee ñu naan bàyyi jot na dañoo di nga bàyyi jot na mooy bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo jot na am ñu naan sax jàpp jot na waaye yooyu yëpp rek benn maana bi la bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak lépp loo xam ne day dog koor. kon loolu mooy xamle koor nag am na yoo xam ne moom da ko yàq mooy yi nga xam ne moom mooy dog koor am na ci yoo xam ne su amee da ngay fay am ci yoo xam ne nag moom da ngay kafaar rek. léegi ñu ñëw ci yi nga xam ne moom mooy dog koor yooyu mën nañ koo def ñetti xaaj rek. bu njëkk bi mooy yi nga xam ne dafa aju ci maanaam àggale dara moo xam aw ñam la wala ak naan la ba mu àgg ci sa biir wala ci sa mbàq benn. ñaareel bi mooy yi nga xam ne day dog koor ba noppi aju ci wàllum awra doomu aadama. ñetteel bi mooy yi nga xam ne day yàq koor ba noppi aju ci pas-pasu wala ci xolu doomu aadama bi. bu njëkk bi te mooy yi nga xam ne day dog koor ba noppi aju ci àggale dara moo xam lu ñuy lekk wala lu ñu naan la ba mu àgg ci biir bi wala ci mbàq gi loolu mën naa jaare ci gémmiñ mën naa jaare ci bakkan wala bët wala nopp. bu dee lu jaare ci gémmiñ mooy lu mel ne lekk wala naan nit ki bu fekkee ne dafa lekk wala mu naan ci biir weeru koor ñaare mën a am benn mu fàtte ko wala mu def ko ci ak tayeef. bu fekkee ne da ko fàtte maanaam dafa lekk wala mu naan ci kaw fàtte ne moom dafa woor su boobaa kon li ko ci war rek mooy fay bis booba bii bu weeru koor lu jeexee da koy fay. amaa bu fekkee ne nag da koo def ci kaw ak tayeef loolu moom ñaari ci war day fay ba noppi day kafaara nag ci lu gàtt rek mooy benn day woor ñaari weer yu toftaloo walla mu leel juróom-benn fukki miskin kenn ku ne mu jox ko liibar ak gën waa liibar ci li ëpp ci li ñuy dundee. bu dee fii lu mel ne ceeb mel na ni moo fi gën a not
ba ki topp it mooy mu goreel ab jaam bu gëm yàlla. kon yii mooy yi nga xam ne mooy kafaara. kon képp koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor te tey ko day fay day kafaara, bu ko fàttee nag moom day fay rek waaye du kafaara. bu ki topp mooy lépp loo xam ne mën naa dog koor te jaare ci bakkan wala mu jaare ci bët wala ci nopp. yooyu moom lépp lu mu ci def su dee moo ko tey wala mu fàtte ko sax teewul fay rek moo ci war, du ca kafaara. lu mel ne koo xam ne da doon jàpp di galandiku far mu rëcc daal di jàll, kooku dog na waaye teewul na day continuer, maanaam du sañ lekk du sañ naan, day continuer ba jant bi so. ndax bu lekkee mbaa mu naan rek kon day mel ne xotti ne war may koor te bu baax kon kafaara da ko ciy war. kon kooku kon la ko ci war rek mooy fay bis boobu bu weeru jeexee. ba tey it koo xam ne da doon saraxndiko far yàlla dogal am rëcc daal di jàll, kooku it loolu kooram dog na waaye nag teewul fay dogu moo ko ci war, maanaam du kafaara. loo xam ne it day dog koor ba te jaare ci bët, loolu mën nañ ci lim lu mel ne tuufaay yii. tuufaay mën naa àgg maanaam mën naa jaar ci bët àgg ba ci putub doomu aadama, te bu ci àggee moom ak kooram day daal di yàqu. doonte sax am na ay masala yu yes ci juddu, waaye daal la gën a wóor daal mooy xeet tuufaay yu mel noonu moom bàyyi ba dog ba noppi wala bala nga xëdd nga jëfandikoo ko moo gën. ba tey it nopp, lépp loo xam ne dafa jaar ci nopp it àgg ba ci bëli gi, loolu it day dog koor. yii nag nañ jàpp ne bu ci ne rek la cay war mooy fay waaye kafaara waru ca. bi ki topp mooy loo xam ne dafa jaare ci anamu wàccu nag ñaari xeet la. benn nit ki maanaam mu sabablu ko mooy mu looju wala mu dugal baaraamam ci gémmiñam wàccu mu génn. loolu nag su amee bu fekkee ne wàcc mi daal moom moo ko tey ci gàttal, kon la ko ci war mooy fay ci kaw bu fekkee ne dara rëccu jàll. bu fekkee ne am na lu rëcca daal di delluwaat moom, kon su boobaa kon sa nga wàcc mi moo ko tey kon day fay bis boobu nappi day kafaara. kon képp koo xam ne dafa wàccu ci kaw ak tayeefam, bu fekkee ne wàccu ma dara rëccul daal di delluwaat ca put ga, kon fay dong moo ko ca war. bu fekkee ne nag moom daa am lu rëccaat daal di dellu ca put ga, kon day fay te day kafaara. bu ñaareel mooy bu fekkee ne wàcc mi da ko not nga xam ne tëju ko, kooku moom kooram wér na, kooram baax na, waaye ci kaw bu fekkee ne dara rëccul daal di delluwaat. bu fekkee ne moom am na lu rëcc daal di delluwaat moom, kon dog na waaye teewul day continuer bu weeru jeexee mu daal di fay bis boobu. ñaareel bi nag mooy yi nga xam ne day dog koor ci aju ci awra nit ki. loolu mën naa amee ci ñaari anam wala ci ñett sax. bu njëkk bi mooy mën naa amee ci anamu jaxasoo. nit ki bu fekkee ne dafa jaxasoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, moo xam génn ne mën yi moo xam génnewul mën yi, kooku moom bis boobu da koy fay te day kafaara ba noppi da ci am bakkar boole ci. koo xam ne daa jaxasoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, kooku moom masala mi moom mbooleem ñeenti ngir yëpp dëppoo nañ ci ne moom mii def loolu yi day fay ba noppi da day kafaara ba noppi it da ci am bakkar. moom bi ijmaahi ulama la, moo xam génn na mën yi wala génnewul mën yi. ñaareel bi mën naa amee ci anamu génne mën yi ci lu dul ak jaxasoo. nit ki bu fekkee ne mën yu daa génn ci moom ci kaw lu mel ne mu doon xalaat
xalaat gu jeqi bànneex wala muy xool loo xam ne mën naa jeqi bànneex wala muy foye boppam wala muy joññanteeg jigéen moo xam ci yaram